asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Neymar wér na ba commencé na entraîner def na retouram kon ci entraînement ak équipe boobu di Santos gannaaw blessure bi mu amoon Neymar bi nga xam ne moom temps yi kenn gënu ko wéradi li muy blessé bari na trop te nag mu ñu gis ne chance am ngir dem ci coupe du monde bi fi mu ne nii wàññeeku na bu baax a baax ndax match yi nga xam ne Brésil mu ngi koy joué muy ay match amicaux sax amagul chance bu bokk ca lii nag moo ko taxoon dellu Brésil Neymar mënoon na des Europe wala bokk mu des foofu la ji Arabie Saoudite waaye nag dafa demoon Brésil ngir tenter chance am balaa coupe du monde bi di ñëw fekk moo am li nga xam ne mooy forme bu jéggi dayoo am temps de jeu bu doy ak club ba mu ne te it ñi di waa Brésil dinañu gis la muy def xëy na ba war ko mën a boole ci seen groupe ci mondial boobu waaye ba tey ji wanegul lu dal xel ci ay blessure la dëkk gaañu ba wér voilà bu commencé football bañ gis ne mu ngi jël forme bu blessé waat ci loolu la nekk moo tax ba tey ji amagul chance duggaat ci sélection bu Brésil wér na nag xool ba xam voilà ndax li nga xam ne mooy ak wér gi yaramam dina ko may mu am li nga xam ne mooy chance am fi léegi ngi yegg ci mondial ba wér na daal ba commencé li nga xam ne mooy entraînement yi bañ sukkandiku te France tey ji ñu gis ne dañuy jouer ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue 1 Paris Saint-Germain nag doon bal waaye nag ñu gis ne dafa daal di match nul ba nag nekkul loolu rek mooy xibaar bu naqari bi waaye nag mu dal di am jour boo xam ne dafa lees ñu koy wax de si Paris joué na digganteem ak Lorient un partout la demee Lorient laa la wax de Lorient bu Bambey moom nag bokkul ci match bi ndax dafa gaañu waaye nag day tey ji témboo nañu seen diggante ak Paris Saint-Germain bi nga xam ne jamono bi gisoon nañu ne mooy ëpp doole ci championnat ba nag loolu mën na ko coûter bopp classement bi ndax équipe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam bu ñu góorgóorloo rek mën nañu toog ci bopp classement ba Lens bi ko sosoon moom tey ji dafa ñàkk mais bu góorgóorloon toog ci bopp classement ba waaye balaa ñoo ñëw ci loolu comme ni ma leen ko waxee Désiré Doué dafa blessé ci match boobu la yeggaliwu ko dañ ko yenu sax génne te sax gaañu-gaañu bi dafay niru lu grave fekkee noonu la demee loolu dina mitti lool ci Paris Saint-Germain bi nga xam ne ay match yu rëy ñoo koy xaar ci bés yi ñu demal ndax kat su ngeen bàyyi xel Paris daa war a jouer digganteem ak Nice ci week-end bile loola nag bu ñu ko weesoo rek mu ngi war a jouer digganteem ak ñii di waa Bayern Munich tax ngeen ne loolu match bu rëy la Bayern bi nga xam ne bi ñu commencé saison bi ba léegi ñàkkagul benn match moom mooy benn équipe boo xam ne jamono bi day dóor rek voilà amul sax li nga xam ne mooy match nul day dóor matcham yépp moo xam Ligue des champions moo xam championnat Bayern googu la nag moo war a jouer contre Paris Saint-Germain fi lekk juróomi fan ci suñu kanam léegi nag ci kaw loolu ñu war ci dem sans kii di Désiré Doué bu fekkente ne li ñuy njort am na métti lool Nice jógee ca dal ci Bayern jógee ci Bayern dal ci Olympique Lyonnais ñetti match yu rëy la yoo xam ne ñii di waa Paris war nañu koo tegle Doué nag gaañu-gaañu bi nga xam ne am na ko niru na lu grave dinañu wéy di ko topp ñu ci am yeneen xibaar dañ ci bisiwaat waaye comme ni leen ko waxee léegi France ñu ngi joué ci li nga xam ne mooy championnat Metz dafa dal di dóor 2-0 Lens looloo tax mënul toog ci bopp classement bi tey jii ndax Metz bi nga xam ne bi ñu commencé championnat bi léegi dóor kenn tey jii am na victoire am bu njëkk voilà ki nga xam ne mooy Habib Diallo titulaire la woon ci match bo ak Sidiane Sabli waaye nag day ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Ibou Sané dal di def li nga xam ne mooy passe décisif ci match boobule voilà passe décisif la moom kooku di Ibou Sané 2-0 la ñu door ñooñu di waa Lens bu Abdallah Sima kon Metz am na victoire am bu njëkk ci championnat Nice dafa dal di door Lille 2-0 Yehvan Diouf ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Antoine Mendy yëpp dañoo titulaire ci lii di match boobule 2-0 la ñu door Le Havre moom tam dal di am ndam digganteem ak ñi di waa Brest 1-0 bit boobu nag kooku di Arouna Sangante international sénégalais moo ko dugal moom mi nga xam ne mooy seen capitaine moo dugal benn bal bi xew ci jogante googule yeneen match yi nag ñu koy wéyal fo française France googu nag buñ ko génnee fële nga xam ne mooy ca Angleterre ñu ngi joué ci li nga xam ne mooy Coupe de la Ligue mu am ci genn gone goo xam ne nag dafa dal di titulaire tey ji njël benn bi yoon ñu gis gone gu toll noonu dal di football ci équipe bu Première Ligue titulaire ci ab compétition ñu koy wax Max Dorman bi nga xam ne joueur Arsenal la toll ci 15 ans mooy ki gën a doon xale koo xam ne dal dina titulaire ci équipe bu Première Ligue Arsenal xam ngeen équipe bu Première Ligue la donte ne match bi muy joué tey ji ajul ci Première Ligue waaye ku titulaire ci équipe bu Première Ligue ci benn compétition ku ci gën a doon xale mooy kooku ñuy wax Max Dorman 15 ans la am yu tegal 302 jours léegi nag ñu gis ne kon mooy benn xale boo xam ne amagul lu mat 16 ans dal di titulaire ci li nga xam ne mooy ab équipe bu Première Ligue foofu la di Angleterre loolu gars yi xibaar bu am solo la Dorman xam ngeen ne xarañte bi nga xam ne am na ko Arsenal la yor équipe bu baax rek waaye bu dul woon loolu dafay titulaire ndax gone gi mën naa football tax na équipe yu mag yu bari di ko topp foofu la ci Europe